dëgg la waxaa rek. jërëjëf merci Jimbori ñu ngi koy encouragé bu baax a baax moom Basirou Diagne ñu gën koo xam ci Bass Thioung merci beaucoup alors ñu continuer wax ci cas bi nga xam ne aussi yëngal na réseaux sociaux yi xam ngeen Kiné Sow actrice xam nga ko yow bu baax yow xam nga ko moo nekkoon ci Mayacine ak Dial fan yi def na benn révélation ci sunu ay frères confrères waa Senep People Plus jël ko sama sister Kumba moo ko doon interviewé mu wax révélation yu mag li mu wax mu ni sama jouru takk la ñu annulé mariage bi à cause de mon ami intime maanaam xaritam bu jigéen moo waral ci jouru takkam ñu annulé takk bi parce que xaritam bu jigéen moo jaar ci suuf dem ci jëkkëram yàqal ko. wax loolu du fi jeex. waaw naka nga gisee loolu. loolu du fi jeex déggoo li ma la wax. man. mais loolu c'est grave hein. mais c'est grave foofu nga toll. yow nit ki may nit ki ba mu nekk ko. mi jour jékki-jékki crise de jalousie dikkal ko ci. man nekk naa man dama am ful la man yu mel noonu bu amee. man sama waay laa jéem a canaliser. ba nga xamante ni sama stabilité bi ma teg kenn du déstabiliser stabilité bi. du fi jeex mooy loolu. jigéen. moo baaxul. waxtaan dëgg ca la. man sama waay kenn du ko xam heureusement dama jël léegi style bu bees tàq. ki nga xamante ni moom lay nekkal amul TikTok bi nga xamante ni tey lu yëngu ci dëkk bi TikTok bee ko yëngal. ndax dangay wax léegi say wax ñu jël photo kenn pasel la ko ci. ni kii ngay waxal. waaw kooku nekk benn naïf génn wax la ay bal ngeen jox ko maa jot jox ko leen ay bal te du ko jar. yaa ngi dégg sama waay amul TikTok lijjantiwul ay Instagram lijjantiwul ay Facebook lijjantiwul li nga xamante ne nii moom mooy Snap xam nga lan la lijjanti WhatsApp bi ni sekk man ak moom xool ëssate kenn lijjantiwul kenn xam nga kooku neex naa ne te ndaxte fukki sut ci ay détails ba kenn di ka kar di ko wax quoi que ce soit waaye dafa am góor ñoo xamante ne dana faible foofu góor gu faible laa koy wax man bu ma la bëggee. lu nit wax ci yow war nga. man bépp lu ñu wax ci yow te nee naa ko wanuloo ma ko. mbindeef amul makkaama. taxaw ba ma war laa déstabiliser ci yu mel noonu xalaatuma ko. parce que nag yaakaar dafa fort rawatina jigéen lu toll ni bisu takkam lu la nit ki mënti di wax même boo ko fekkee sax ngeen ñaan ngeen signé nga wax ni kii te dafa bëri léegi ci genre góor ñu mel noonu ci dëkk bi nan def très attention. dañuy mbubboo sol dara bu rëy woote ndaanaan woote kilifteef duñ ci dara di wër di xemmem doomu jàmbur yi di takk 2 mois ñu fase 1 mois ñu fase 3 mois ñu fase te fu ñu dem nag fenal fa ex ba nekkoon li ma gën a metti waxal ko fa wax yoo xamante ni ba nga yërëm ko dugal ko ci sa biir waa nga may ko sa doom boo paree déception nga ciy jëlee pour man xaritam bi deful dara ndax li tax xam na deful dara pour man xaritam bi na mu toll la def na te nit ki boo tollee ci mbiru cuune toll ci yëfu soxor toll ci yëfu baadoo la toll ci yëfu hypocrite nee naa ko noonu rek la xaritam bi jëfee kooku moom xaj sax moo ko gën waxuma ay yoo xam mais kama man kan laa balaame ki nga xamante ni mooy responsable bi mooy jëkkër ji man moom laa balaame man moom laa balaame lu tax li tax ma balaame ko mooy yaakaar dafa fort primo waaw tout ça secondo yéen ñaar bëggante ngeen ba mu bàyyi ñëpp ñi nga xamante ni téeméeri góor fukk ak juróom-ñett bëgg nañ ko mu d'accord ni yow la yow nga def ay jéego bàyyi téeméeri bindu kër ni mama pour man benn wax bu nga xamante ni nonsense war nga koo taxaw di ko déglu wala di ko bàyyi xel bu fekkee xam nga ko en 100% taxaw di ci appuyé wu bay taxaw di bañ a def mariage yi pour man kooku matul li mu doon waaye góor dëgg dafa war a ñeme risque mooy xaritam bi wax na ma lii dinaa dem xool lii moo tax ñu ni nan yónni yàgg bu yónni yàggee rek ku ci nekk daal di xam sa waay fu mu féeti waxtaan dëgg ca la waaye loolu tas yaakaar la ndax léegi tas yaakaar la déception la te li ci gën a garaaw mooy que ni gën a góor ñi li tax ñu war a def attention mooy ñoom dañuy def rek benn affaire ku jigéen ki mais xamuñu li nga xamante ni conséquences yi leen yi mën a dal xale bu jigéen bi mais moom deful faute nga foog parce que nee na moom dafa ubbi loolu xaritu bu jigéenam ba amoon na accès ci téléphone am te moom jàngul est-ce que deful erreur xam nga téléphone c'est personnel waaw yow comme ni brosse personnelle yow xanaa xamoo nit ku la confier boppam nit ku la confier boppam c'est ça veut dire que ni moom comme boppam la lay jàppee xarit dafa war am fu mu yem quoi non man dama doon am xarit sax waaw ndigi sërëx yi xew ci dëkk bi yàqala wóor yi xew ci dëkk bi fen yi xew ci dëkk bi tegante bët yi xew ci biir dëkk bi jigéen bëggul jigéen du apprécier jigéen man ni jigéen man dama la def comme sama bopp yàlla tere ma dolli la parce que moom nee na jour bi muy ànd di jëndi coiffeuse ak ay teraangam ku jigéen gi daa ànd ak moom nee na ku jigéen gi daa ñibbi këram xam naa xool bu bon jàpp ko moom laa lay expliquer il faut ñuy bàyyi xel loolu jigéen du apprécier jigéen jigéen du bëgg jigéen du yéene jigéen tey du bëgg stabilité jigéen du bëgg na flaayu jigéen boo gis lu ko naqari ci àdduna jigéen moo ko teg
mooy loolu waaye ku góor ki moo irresponsable waxtaan dëgg ci la yow tey jii mënuma concevoir tey ñu ne Jimbori mii kat tey daf may takk yaa ngi dégg Jimbori tey daal di dem ma daal di koy présenter sama xarit bi ñëw wax ko ay wax yoo xamante ne nii yow gisoo ko ci man yow xamoo ko ci man musoo toog ba njott loolu ci man nga jékki-jékki jël loolu en considération teniral ma loolu ba nga annulé li nga xamante ne moo di sama mariage kon yow ba soo maa jàpp waxtaan dëgg ca wax bu dafay noppee koy dégg na wér man dama am décision su ma la waxee verte na c'est ça veut dire verte na su ma la waxee lii mooy sama objectif kenn mënut a fexe ba ma atteindre kenn du mënut a fexe ba dama atteindre li nga xam te ne moo di objectif bi ba pare nit ki il faut nga am li nga xam te ne moo di décision am engagement ba pare yi tamit am foi c'est ça veut dire ngëm-ngëm ba pare yi tamit am li nga xamante ni tamit moom moo di comment dirais-je encore vérité ne am nekk loo xam te ne lu dëgg la ci yow. dëggu ci yow waaw. c'est très important waaye saa boo demee parce que ku góor ki dafa demee demi mesure. ndaxte demi mesure en général mooy indi lii man damay dem soobu wala ma génn un des deux. du ma duggantu du ma defantu moo tax bu ma defee ça va frapper lourd su ma waxee ça va frapper lourd parce que damay def rek wala ma bàyyi nit da nga am décision quel que soit alpha amal décision waaye boobu loolu bu ko naqari. parce que nee naa ko ku ko gën mi ngi ci yoon bi mi ngi ñëw ñaata nit jigéen nga fi gis góor toroxal ko man góor toroxal na ma diggu bëccëg keroog ba mu dëkkee fa muy dëkk génne nañ ko def ci biti toor te nee na fa man la fa toroxalee déggoo ma de yàlla moo noppi moo ay ci fóotum buur lu la naqari teg ko ci loxoom alaa kulli ali dala koy fajal ba pare sunu borom xamal la gën a bañ ki nga xamante ni nee naa ko dafa feñak ça veut dire que ni nga ni kii rek lay topp kii bu ma bàyyee damay torox kii bu ma bàyyee damay passé à côté kii bu ma bàyyee dootuma nekkati au top kii bu ma bàyyee dootuma bokkati ci vie bi kii dafa déstabiliser sama vie sunu borom dalay boycotté teg la ne le ni la yow gëmoo ma fii benn moo fi am muy sunu borom jël l'éternel le tout puissant moom kese moo mën moom kese moo sañ moom kese moom moo attan moom moo yor décision ci doomu aadama yi mooy xool lu ko neex ci heure bis temps daal di koy def heure ba jot bis ba jot temps ba jot mu defal la ko ci ni mu waree waaye mënoo taxaw ni nit mën na la bàyyi ba mu déstabiliser nit da ngay gëm li nga xamante ni moo di sa bopp avant dara man dara naqareetuma parce que maa nekk la seule et unique femme boo xamante ne ma nekkee fëgg sama dënn samay ween yëngu ma ne man fu ma yegg ci àddina sama personnalité sama dignité sama gëm sama bopp sama liggéey sama njàmbaar sama jom sama fulla sama fayda moo ma fi yegsil kenn dimbaliwu ma nit da ngay am gëm-gëm jërëjëf Adji Mass Jimbori yow tamit lan nga xam ci cas bi nga xam ne am na nga xam ni moom actrice la nekkoon ci Mayacine ak Dial gis nañ sortem bi mu wax que ni jigéen ak xaritam bu jigéen moom moo waral ba sëy boobu ci jour bi la mujj annulé c'est très dommage nga ñuy gis xarit bu jigéen def loolu xam nga kii naka ci ne saw ku nekk xam na nu mu meloon si Mayacine ak Dial te daf cee rafetoon de non xaaral ki ne li ko téye depuis Mayacine ak Dial nga xam ne ñu ci juddu woon ña ngay sëy ba léegi muy doog a am jëkkër yaa ngi dégg kooku moo ko yàqal jëkkër yii nii xam nga tey ma wax la benn affaire ki ne su fekkoonte ne moom ma wax la benn affaire xam nga tànnante bi yàlla wax ni na ngeen ko tànnante su doon est-ce que tànnante boobu am na ci diggante moom ak ki kay bëgg tànnante bi yàlla wax ni na ngeen ko tànnante yéen ñi nga xam ne da ngeen a war a jóg pour dencante su si amee nit mënu cee wax mu deme nii muy annulé ban façon tànnante lañ tànnante est-ce que mën na la ko wax ba pare jaañnaar waaw gis nga am kuy yàgg a jóge Mauritanie warta tax muy yaafus bay ànd ak ki bay dégg naa dëgg dama ne gisal boo nekkee si koñ si dëkk waaw sa moroom yëpp jar bay jaroo bay njëgu bay ngay doon dëgg la seetal ki ne depuis bi muy joué Yacine ak Dial ba tey ngay doog a ñëw tey naan daf doon am jëkkër ca booba ci ne bi muy ci ne dëgg moom mooy bàyyiwaate mais kenn du ko bàyyi gis nga àddina ma wax la benn affaire boobu dama lay wax rek yaa ma laaj àddina kenn du ko topp ba mu jeex gis nga soo ko toppee ba mu jeex yaa ngi dégg xoola problème yu demee nii rek ngay am parce que dama lay wax benn affaire xam nga jigéen ñett est-ce que xam nga jigéen ñett la waaw première bi mooy day toll ci ñu koy bëgg deuxième bi mooy day toll ci ñu koy muy bëgg troisième bi mooy ñu lay bëggal ku ñuy bëggal
la ñuy mën a yàqalub sëy mais kuy bëgg mënoo ko yàqal boo toogee ba nit di la bëggal mun na la yàqal. waaw am na wala amul. mais bi nga tolloo ci yow ñu lay bëgg bu la neexee nga jaayu jar jigéen yàlla daf ko may ñetti jaayu te ñetti jaayu yëpp saa bu ci jaayoo jar. ñaari jaayu yi saa bu ci jaayee jar ñetteelu jaayu bi saa bu ci jaayoo day perte. muy ban. mooy bu njëkk bi mooy ñu lay bëgg xam nga boo nekkee xale yooyu da ngay gis ay nit di ñëw sa kër naan sa papa may ma kii ngay làqatoog yooyu. xam nga lu ma la wax waaw foofu moom gis nga xale bu jigéen bi day jar gis nga ko. tap mu am jëkkër am na wala amut. léegi bu fekkente ne dafaa nekk di taamu wala muy seet dara ci lay dem banaan la papa maa ngi dem fii te ñëw ma ngay bëggali boppam. parce que dépassé na ay ñu doon ñëw di ko bëgg léegi boo ko gisee muy dem di bëgg. yaa ngi dégg. est-ce que amuloo droit nga laaj ko kii muy bëgganteel kan la. ak carrière boo mën a toll ci milieu artiste ak nga nekk waykat ak gis nga foofu boo fa tolloo te sëyuloo boo xaaree bañ lay bëggal. ay jafe-jafe rek ngay dëkk. xam nga yow tey. da nga toog nga ni diw sama xarit la xam nga ñii milieu showbiz ni ñuy àndee yaa ngi dégg. ak xarit du benn xanaa am loo xarit ak maas du benn. est-ce que xam nga maas moo gën xarit. xam nga luy maas. la may maas. xoola yow ki nga juddoo ndóol. waaw kooku sa xarit la. sa xarit la. waaw sa xarit la mais gis nga boo leen màggee ba nga jël sa papa li mu doon def dépasse bi jël ndox mi jël courant bi foofu su fekkente ne ki nga doon àndal jëlul ndoxu papaam ak courant papaam nekkatu leen xarit nekkatu leen maas xarit ngeen moo lay permettre nga dem di ànd ak keneen mu naan diw mii dañoo juddandoo mu bàyyi ma fi dem di ànd ak keneen maas moo gën xarit. maas moo lay jëriñ mais xarit mënu la jëriñ. comprendre nga li mu la wax gis nga tey bu ma doon ànd damay ànd ak sama maas du ma teg sama jabar sama kër dem di wuti lu ma ko terelee bugguma caaxaan bugguma kii di wër koo xam ne nii day caaxaan may ànd ak moom loolu xarit la du maas gis nga tey magum jëmm maas lay wut mais pas xarit. xarit lu ndaw la est-ce que xam nga loolu. ki nga juddoondool mooy sa xarit mënoo leen bàyyante. du dëgg. maas nag mooy ki nga xam ne yéen a bokk bëgg-bëgg. maas ba même ki ngay dem di sëy ak moom yàlla dafa ne la tànnalal sa doom yi papa bu baax góor bi tamit mu ne ko tànnalal sa doom yi yaay bu baax léegi si anam bu fekkante ne tànneef bi nga xam ni yàlla moom la digal jigéen pour ñu tànnante ko est-ce que kooku dina dem ba bisu mariage bi muy annulé. mais boo ma tànnee yaa ma neex ma tànn la yaa ma neex. yaa ngi dégg teguñu ko ci yoon. kooku mun na annuler saa su nekk. d'accord ki la bëgg dëgg mënuñu annuler seen diggante yéen ñaar. kon am na lu newoon ci ginnaaw quoi. yaa ngi dégg déedéet dafa am ay façon bëggante yoo xam ni. waaw kooku nit moom dafa war a sant yàlla sax yooyu bu mu ci sëy lii bu demee daf ci war a sant yàlla bu baax. mais man lu may wax sama yoon nekku ci de mais fan la toogoon ba heure bii di wax waxi jëkkër. xoolal ma Yacine ak Dial ñi su juddu woon ñooñu sëy nañ yow mi ko doon sëy ñooñu di nàmp ñu leen di nàmpal ñu lay seetaan nga toog ba tey di ñu wax ay waxu dama doon waar a sëy ñu annulé affaire bi waxal lan mooy affaire bi. am na waxal non xoolal am na ñoo xam ne dañuy topp carrière ba mu sës. am na ay noo di yëg si ginnaaw quoi. xoolal déedéet carrière doo ko topp ba mu sës comprendre nga li mu la wax waaw loolu mooy affaire bi quoi. Sali Ndiaye nee na sa tàngal bii nga sax di cappi boobu ba léegi. nee ko dama socc. non dama socc. dama feebar. Sali ji boobu dafa socc quoi day ñëw di leen bégal nii ci topp kaa dama feebar mais il est souffrant quoi ñaanal leen ko bu baax a baax mu wér. alors messieurs dames on continue de plus en plus belle 19h moo jot ba tegtal 38 minutes ñu ngi nuyu bu baax suñu xarit yi nga xam ne ñu ngi ñu suivre ci mboolem plateforme yi nga xam ne am nañu ko.